asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal encore une fois di leen wax ngeen di abonné di aimer di like vidéo yi di partager vidéo yi sama gars yi ziar naa leen lu bare. C'est pas parce que des gens sont sur les réseaux sociaux à dire dafa def naa dafa nang bi may dem di seeti waa Thiès Nord kenn fekkuñu ci ñi nekk ci réseaux sociaux yi kenn voté wu ci bi ñuy dugg ci kër nit ñi di wax ak ñoom di leen wax suñu programme nangam la ñi nekk ci réseaux sociaux di wax kenn fekkuñu ci. bu ñuy def un choix personne je répète bien personne du ñu imposer nañu lii ngay def waxtu wi nga koy def wala lii ngay def man waxtu way jot bu jotee je ferai le choix que je vais faire si je fais le choix de porter tous les deux mandats. ok Birame Souleye nee na ñun moom ba muy dem ci àll bi di def ay campagne et cetera boobu ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi boobu nee na woote wuñ nee na boobu ñun fekke wuñ waa dama lay laaj. keroog bi nga xam ne mois de mars 2021 bi ñu jàppee Ousmane Sonko yéen ana ngeen fan ngeen nekkoon tey jii ñun ñi ngay xas nii naan demuñu voté wuñ wala demuñu ñun ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di ñu jéem a minimiser ñun ginnaaw yàlla Ousmane Sonko bu nekkee ci liberté di dox fu ko neex ci biir dëkk bi ginnaaw yàlla ñun la parce que ñun ñoo wàccoon ci tali bi wàcc ci mbedd mi ne du fi amee. kon yow bu nga boo nee da ngeen a demoon ci àll bi di uti ji ay militant boobu ñun fekke wuñ kon yow tamit Ousmane Sonko keroog bañ ko fekkee biir bañ ko jàppee ba koo làq jant bi ñun bañ taxawee di jaay suñu bakkan ci kaw tali bi ana ngeen. dafa am benn membre Pastef boo xam ne combat boobu mooy bi ñu jàppee Ousmane Sonko rek bokkoon na si ñi doon génn ci mbedd mi di wane ne dafay war a génn néew ma amul mais gisuma ko tey jii ñi ngay xas nii ñun ñu nekk ci réseaux sociaux di défendre Ousmane Sonko di xoloo di xeex ndax moom yéen loolu noonu fekku leen ci en plus bul tax indi ay noonu suñu diggante ak Pastef quoi parce que combat bi du loolu combat bi 2024 focus 2024 la ñun amuñu ak yow affaire pour muy leer sa bopp fii képp ku fi nekk maire wala nga nekk député da nga koo nekk ci barki Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñun voté luñ leen pour yéen parce que xawma la Birame Souleye bi nga waxee sa wax ji laa lay doog a xam xawuma la maa ngi lay doog a xam tey peut-être nag patriote yi xamoon nañ leen man maa ngi lay doog a xam démb laay doog a xam kan mooy Birame Souleye sa tur démb laa koy doog a dégg parce que man politique daanaka intéressé wu ma ci bu baax. man Ousmane Sonko moo ma intéressé moo ma ñor képp ko ànd ak moom dama lay jàppale ngir Ousmane Sonko soo bàyyee Ousmane Sonko ma bàyyi la soo nekkee maire sama koñ dafa fekk nga ànd ak Ousmane Sonko ma voter la soo àndut ak moom ànduma ak yéen. boo amee ci ay détails yoo xam da nga ciy dugg nag da ngay indi ay noonoo entre ñun ak Pastef wala ak entre ñun ak militant Pastef yi mais suñu diggante ak Ousmane Sonko xajoo si dégg naa nag gars yi naan jàmbaar nga liggéeykat nga mais liggéeyal sa liggéey te nga bàyyi arrogance bi fii koo fi waxal ci arrogance mu tontu la ci arrogance te bu leen dee roy ci Ousmane Sonko war ngeen a xoolee ni ngeen di waxee Ousmane Sonko du waxee ak askan bi nii buy wax ak askan bi day wax ak ñoom correctement ci yar ak teggin ak ci dal. kon nag jëlal tànk yi mu jël te nga xam ne ñun xamuñu la bugguñu la Ousmane Sonko lañ bëgg moom lañ xam buñ la falee maire wala député xamal ne Ousmane Sonko la de boo leen réglé boo leen jàppee ne yéen la nag léegi di ngeen ci gis dara. boo leen ko weddee génn leen Pastef beneen élection jotaat ngeen présenté wu ba xam di ngeen am dara kon nag bàyyi leen seen xel yi ngeen di fontoo boo leen ñëwee rek ñu def leen maire wala député ngeen yaakaar ne da ngeen a am dara ci dëkk bi doo leen fi lenn lépp mu sell mi la. kon rek la leen ngeen topp si ginnaawam topp si ay tànkam te yaru. parce que Ousmane Sonko mi mu jiñ yàqantaan la ay kilifa jóg di ko jàppale di ko taxaw adduna jóg di ko taxaw adduna jóg di ko taxaw adduna jóg di ko taxaw asama ak moom gune gu ndaw te wéet bu baax ci xare bi. gars yi Fouta Ndiaye Tampine nee na Ousmane Sonko mi nga xam ne moom la Adji Sarr maanaam moom la Adji Sarr jiñ yàqantaan. maanaam kilifa yi dañ koy jàppale àdduna di ko jàppale àdduna la wax àdduna. àdduna jóg di ko taxaw àdduna jóg di ko taxaw àdduna jóg di ko taxaw. léegi man damay laaj yow Fouta Ndiaye Tampi solo yow ni nga xam ne noonu ngay taxawee ci combat bi mooy da ngay jàppale ki nga xam ne mooy Adji Sarr léegi dama la bëgg a laaj ndax àdduna bi yëpp dañoo àndandoo di jàppale koo xam ne nekkul ci dëgg waaw wala déet parce que nee nga. Ousmane Sonko àdduna moo koy jàppale kon maanaam àdduna bi yëpp ñoo àndandoo di jàppale ku newul ci dëgg wala yéen a naar fekk di opposé wu ak àdduna bi. moo ma jaaxal. parce que yéen da ngeen di wax chaque jour di leeral chaque jour boo leen waxee da ngeen di leeral
kon waa ji àdduna moo koy jàppale kilifa yi di ko jàppale. mais nag àdduna ak kilifa yi ñoom ñëpp mënuñoo àndandoo àdduna bi yëpp àndandoo di jàppale ku newul ci dëgg kilifa yi di jàppale ku newul ci dëgg. kon daal maanaam fi mu toll nii comme ni ngeen ko mën a waxee mooy moom comme wéet gi mu wéet ci combat bi maanaam ñu néew ci àdduna bi ñoo nekk di far dëgg daal mais àdduna bi yëpp ñoom ñu ngi jàppale ku newul ci dëgg. bàyyi leen seen xel yi ngeen di fooye ba ngeen xamee ne waa ji àdduna bi yëpp ngi koy jàppale boobu ngeen waroon a xam ne olof njaay la mu waxoon mooy lu ñëpp wax mooy dëgg. te yow nee nga sax pare nga ci dootoo ci waxati parce que lu dul dëgg moo dul yàgg. gis nga dëgg moom boo ci saxee amul pare naa ci dëgg danga ciy sax ba ngay dee mais xam nga ne saxoo ci dëgg pour nga génnaat ci dëgg bi day yomb. yéen chaque jour dee leen wax rek ci seen biir wax ngeen di waxaat ba weddiwaat seen bopp moo tax yéen benn instant toog di leen seetaan sax day gën di leen tontu quoi. tontuwuma la nag damaa ñëw rek pour di moom si seen i wax laay diglu rek di xool ni yéen i weddee seen bopp ma koy wonaat patriote yi pour ñu xam ne yéen a ngi wax di weddiwaat seen bopp. voilà loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen di like di abonné jaayeen jëf sama gars yi. Allahu akbar vidéo baa ko. xaar ma ñëw. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa yaa leen mën